que doomu aadama li ko rab yi tane mooy dafa am mantiq te mantiq dafay gàllankoor te rab yi amuñu mantiq looloo tax ñooy gën a gaaw a xam nit mantiq dafay gàllankoor moo tax bi borom bi ne fas na yéene boole ruux ak fitra ak mantiq serviteur am yëpp ni ko mënul nekk parce que loolu benn espace attanu leen waxuma la seen jubóodikoo gi ni mu rëy mu fa jël ñett yëpp dugal ci nit te loolu ñoom ñu ngi xalaat ci ban univers la leen di yóbbu mu fa leen dugal ci biir nit wax leen ni waxuma nit na ngeen coopérer rek yem ci dama bëgg ngeen defaral ma li ñuy tudde cofeel moo tax cofeel rek ci la yàlla dëgg bind lépp mu ne na ngeen ànd yéen ñett waaw ruux ak fitra ak mantiq na ngeen àndandoo liggéeyal ma lu cofeel génn ba noonu lañ ko liggéeyee génne ko waaye gis nga soo demee ba gis dislocation bu am diggante fitra ak mantiq danga koy xam ci nit waaw dangay xam ni kii fitraam ak mantiqam dislocation am na ci te bu ko defee ruux bi dootul coopérer c'est tellement grave moo dal dictateur yu rëy yi nga dégg ñoom Hitler ak ay Staline ak yépp seen fitra ak seen mantiq moo àndatul te kenn du leen faj nag ku leen di faj ñi nu yab rek la ñuy faj waaw ñi nu yab rek la ñuy faj waaye dictateur yu mag yooyu nga xam ne rey 50 millions ci ay nit safu leen ñooñu kenn du leen faj parce que dañ leen di ragal te bare na nag ci nit ñi waxuma sax ñoom dictateur yi waaye bari na ci nit ñi ñoo xam ni seen fitra ak seen mantiq dislocation def ci am te ñu nga jaaxaan ca seen salon di naan seen ataaya ak di tëggalu tama xam nga ñooñ kenn du leen faj ñi ñu yeb rek la ñuy faj te dof yaa ngi ci biir salon yi nag ma wax la ko loolu àdduna bu tukki la moo tax borom bi ku xereñ la xereñam moom ku kontewul ci xereñam rek doo nit waaw ku xereñ la waaye diggante ruux ak fitra ak mantiq la mu fa liggéey rëy na moo tax doomu aadama di tardé rek rab yépp ko raw bu savant yi dee def dara ba découvrir dara di tàccu melentaan yi sax dañ leen di jéppi dañu naan ñii li ñu découvrir ñun xam nañ ko yaa des siècles seetal loolu moo tax kilifa baax am na kilifa yoo xam ni foo ci toll ñoo xam foo ci toll rek ñoo xam ko